kon li ci dëkk bi xeex bu am fële ci diggante Israël ak Hamas premier wala boog ministre affaires étrangères bu ordon nee na mabbu ay juma ak i jàkk ak i école ak i église loolu nekkul défendre sa bopp. Israël toujours rek day woote ne day défendre boppam daal dañ ko tooñ. européens yi tamit loolu lañ ko gëmloo ñoom tamit loolu lañ gëm toujours ci loolu la ñuy communiquer dañuy défendre seen bopp waaye boo demee ba di mab ay juma ak jàkk ministre adduna mi nee na loolu nekkutut défendre sa bopp leneen la. bari tamit ministre affaires étrangères bu ordre bi wax na tamit waa ONU war nañoo taxaw nu mu gën a gaawee woote benn waxtaan ci jàmm ak maanu ci diggante Israël ak Palestine ñu xool nu mu gën a gaawee ñu waxtaan ci wala bokk ñu wax ne Israël dafa am xaq joo xam ne si kenn amu ko dal nga xam lu ko neex mën naa def. wàllu wér gi rek fële ca Palestine nee na waxtu yu mujj yi bombardement yi nga xam ne si Israël dina ko bombardé Palestine nee na juróom fukk ci ñu faat itam am na fa ci waxtu yu mujj yi daal juróom fukk bombardement yi nga xam ne moom dafa Israël mujjee bombardé. yer kàddu waa Israël te mooy armée bi wax na ne xeex bi am ci ñu diggante ñun ak waa Hamas xeex bu yàgg lay doon nekkut xeex boo xam ne xeex bu gàtt lay doon déedéet nee na xeex bu yàgg lay doon waaye nag te xeex bi tim dana am ay manquement yu bare xam nañ ne xeex bi dana am ay manquement yu bare ci suñu côté man moo xam ci côté bakkan la moo xam ci côté alal la ak lu mën a xew ñun waa Israël daal danañ gën a xeex bi ba léegi tim waa États-Unis ñu ngi naan xamuñu daal prisonniers yi nga xam ne si waa Hamas jàpp na leen daal fan lañ nekk ak yu mel noonu waaye ak lu mën a xew daal dina def la tout ba ñooñ waa Hamas jàpp ñu mën leen a bàyyi. fële ca Palestine seen xibaar yi ñu ngi naan jëmmi baytul maqdis te masjid aqsa baratim waa Israël lañ ko tëj dal yahudi dañ ko tëj dañuy tere kenn dugg fa ci loo xam ne si wax dëgg yàlla jumaay jàmmoor ñoo faa jaam yàlla nga ñëw ne kenn du fa dugg nekk mbir mu yéeme. Kataibul Qassam te mooy ñële di xeex fële ca Palestine xam leen nañ ne am na ay roquettes yu ñu sànni fële ca Tel Aviv ak biiru Sabha ak yeneen i gox fële ca Palestine ba tey sax gis nañ ay roquettes yoo xam wàcc na ci digg Tel Aviv ca biir capitale ba loolu lépp nag ngir nee na waa Kataib Qassam neen li ko waral mooy suñu mbokk yi ñu rey ngir ñu mën a fayu raisun arkaan jees Israël te mooy ki wax ci jees Israël bi mooy armée bi nee na ñi ngi programme ngir léegi jóge ci xeex bi noonu xeex di tirer ay missile di bombarder ne léegi ci xeex boobu dañ ciy bëgg a jóge léegi dem ci beneen xeex ban mooy jëm ci suuf si nag ci jéeri ji léegi opération boobu nga xam ne ñu ngi koy wax boobu ba léegi waaye nag nekkul opération bu yomb boo xam ne dinañ ci dugg rek am ci réussite ci total ndax mais balancement sonore yi américain itam wax na leen bu leen ci duggee itam mu ngi ci ñàkk lu bari daal ci ay bakkan ak yooyu moo tax booba léegi ñu ngi koy waajat